ñu da nga wara marié wu dans 10 jours ak Omar ci kanamu yalla mu dina mo ma bëgg Suleiman 3 mois fay ñu ko xamna 4 mois fay ñu xala dem légui ma xamu mag la ñor ak jabo keur la sank bu légui ma lay gis lan la bayu gudi rek bayu gudi ma ngi dem xalé goor dem nañ geej jël nañ gal Suleiman cheikh ñu ñep dem nañ inspecteur Issa Diop il va charger de l'enquête Suleiman ñu nekk diko set crime bu mu def dañ ko nekk di jappalé ki nga def lu reey la dafa dem geej depuis une semaine non demu geej dem ci ay boy 22h gis nañ ko Suleiman bu fi li la la dem ci gudd am na lu may sama yaram Suleiman na man xamna ni mom la sentiment